asalaamaaleykum chers téléspectateurs Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ziar képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun rek ñu leen ziar bu baax a baax jola sa wàccuwaay di ñaanal ñëpp samedi jàmm ku ne xam na ne samedi daaw ma fi nekk mais tey c'est oblige dafa am loo xamante ne rek moo fi am xew fi moo tax tey ma daal di ñëw daal di présenter li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show ànd seeg ay xale yu am jom ay xale yu mën li ñuy def macha allah ay surprise la mais damay daal di bàyyi rek ma daal di nuyu aussi comme ni ma daan def toujours dama daan dugg si hôpitaux yi fekk ña fa nekk nuyu leen bu baax a baax ñaan leen yàlla dafa leen jàmm fëgg seen bopp ba ñu daal di luwaat seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñu leen bu baax a baax yàlla dafa leen jàmm ñoom tam fa ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñëpp ñu ñaan leen bu baax a baax yàlla na suuf woyof seen kaw yàlla yeesal njéggal ak yëmandi si ñoom si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga ko xamee toujours Mayna Show daal dinay tàmbali si beneen anam ma ziar ñëpp ziar téléspectateur ak téléspectatrices yëpp nga xamante ne ñu ngi toog jàkkaarloo ak ñun nuyu aussi waa diaspora bu baax a baax nee naa ñoom saabu émission bi commencé rek dañuy daal di toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan nuyu nañ ñëpp waa États-Unis waa Allemagne Angleterre France ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa nu mu tudd Belgique ñoom ñëpp dañuy daal di suivre ñenn ñi saa ma pare émission dañ koy daal di capturer rek daal di ma koy yónnee wan ne ñu ngi ko doon seetaan te ñu ngi koy apprécier bu baax a baax ma ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi toog actuellement ziar aussi sama yaay nuyu ko bu baax a baax Jóob Gana Tabara nuyu naa la bu baax a baax yow tam jola sa wàcc waaye ñaan yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér bañ def lépp li nga xamante ne mbébét la suñu nekk suñu borom may ñu ko ak bépp mboolem jullit boo xamante ne am nga yéene say waajur ayca Mayna Show tàmbali na damay daal di dem régie léegi parce que dama fi am ay gan ñu nekk ay xale yu am jom xale yu doy waar xale yu mën la ñuy def damay daal di dem régie rek ñu daal di may jox li nga xamante ne moom mooy sama premier clip ñu jox ma titi rek ma daal di savourer tuuti xaw a yëngal yaram bi ndax tey la samedi su ma paree rek daal di jàll samay gan ay ko ñu dem jël clip bi te ñëwaat